Guys, what up guys? Hi everybody, sama guy. Ma guy, maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp fu ay ma ne sama subscribers yi. Waaw, Amadou Dame Diagne, Tabo Seck, my sister. Omar Ka, what's up? Aba Ser. Yéen ñëpp shout out to everybody, you know what I'm saying? Fat Kiné. Yéen ñëpp laay bëggee sama subscribers yi, sama coiffeur parce côté bi saxal digg bi Sonko bi what's up? Sonko Maña. Bon, sama gars tey damay am naxaru quoi. Naxaru mooy maanaam démb dama ñëw Tëngéej parce que ma gis kii ma doon ñëw candidat boobu noonu. Macky Sall ma doon ñëw Tëngéej quoi, tu vois. Mais ma génn gisuma kenn mel ni dañ ne épidémie moo fi am gars yi dem quoi gars yi di gàddaay pour uti frontière bi te ce qui me fait plus mal mooy jigéen ñi quoi jigéen ñi toujours jigéen ñi ñoom ñooy ñëw ndey ñoom ñu leen ay seen t-shirt affaire kii yëre affaire yu ñaaw yooyu noonu ñu mel ne ay féticheurs yu jógee Nigéria ñu ñoo ñàkk design amuñu benn goût quoi waa affaire yi seen yëre yu ñaaw ñu mel ne ay tuubeen noonu jubal masse quoi tu vois te ñi ma jaaxal mooy ñi doon dem noonu jigéen ñi doon dem mooy ñi nga xam ne tey ji ñoom Saint-Fil seen koñ bi ñu dëkk dañuy peinture benn kër tëb 3 kër peinturaat këbaat 4 kër karale kon ñi nga xam ne tey fa la doodaan di jaar Saint-Fil fa la neex soow yu ne fa la may gay ne Saint-Fil ñoom ñooy xuut bi quoi mais ces mêmes personnes là ñoo toogoon naan ay non dëkk bi dafa maki dëkk bi dafa maki élection ñëw ñu jox leen 3000 ak ñiy wax ñi xartum ñu dem ne dañ koy voter vraiment man vraiment par exemple est-ce que le combat mérite d'être mené quoi sérieusement parler quoi suñu mbokk jigéen ñi lépp ñoom la quoi parce que groupe boo dajee ay 30 jigéen nga ci gis ñu jël ñaari boy ñu téye pancarte yi quoi tu vois mais galaawul damay xaar rek maanaam ku fi taxawat rek ba ni dëkk bi daa Macky Sall wala Marème Faye Sall wala Amadou Sall mbaj laa lay dóor ngan dam mbaj teel di xaar nag ku ma entendre tribunal quoi parce que ñii vraiment moom mooy loolu quoi bon beneen bi may ñëw mooy maanaam temps damay dégg benn affaire xam ne man yàgg naa ko dégg sax mais gars yi dafa mel ni Sénégal gars yi dañoo war a jàngalaat quoi wala ñu am lu ñu dégg da gis ay ministres yu koy wax gis ay professeurs yu koy wax ay ñoom neen dañu am xam-xam te mënuñu définir qu'est-ce que c'est un système bon tey je vais essayer de devenir un système quoi mooy Sonko dane chaque ñoom dañu naan Sonko day dingal système te pourtant si système bi la nekkoon maanaam ndax ñi am nañu définition système mu seeti Abdoulaye Wade ñu Abdoulaye Wade si système bi la nekkoon de grâce man peut être su ma juumee après ngeen corriger ma si suuf si commentaire yi quoi système du lenn lu dul une façon de faire et cette façon de faire elle peut être positive ou négative système nag bi Sonko def mooy bu négatif bi quoi damay ñëw pour yéen ñi xam ne peut être dina ngeen am xam-xam ay Moustapha Cissé ak ay Matar Ba ak yenn professeur d'université yi xam ne man fi ñu jàngee jaaxal na ma parce que dégg-dégg dafa baax yàlla sa borom dégg-dégg lay waxal nga ñëw tey ji mun la système bi baaxul nga naan mu Sonko si système bi la nekkoon lu tax bu mu génnee waxu ko mais bu ñu ko joxe ay fonds commun faveur boo xam ne tey duñu ko def décret ne inspecteur des impôts yam fonds commun yeneen inspecteurs yi mais du ko jël da koy jël mais quand il dénonce le système lu muy dénonce mooy lan maanaam tey jii boo xoolee tey ji lu ñuy wax Sénégal policiers yi dañuy dóor douaniers yi dañuy dóor mais ce douanier yi ce policier yi pay dóor le douanier bi nga xam ne tey ji moom day liggéey mu wàcc il n'est pas dans le système boobu noonu policier bi nga xam ne tey ji moom day liggéey def ay kii yom légaliser def ay kii yom xool ni ñibbi il n'est pas dans le système kii nekk si tali bi di béjjën il est dans le système douanier bi am di dóor il est dans le système yaa ngi donc bu question nekk nga ci police rek tu es dans le système mu ñëwaat ci beneen exemple quoi pour ñu gën a mën a comprendre tey ji bu ñu nee le système carcéral sénégalais maanaam prison yi maanaam les conditions sont inhumaines nit ñi fay nekk ñu leen di paquetage baaxul quoi mais est-ce que prisonniers yëpp a mel noonu est-ce que Khalifa Sall ci conditions yooyu lay nekk est-ce que Karim Wade ci conditions yooyu lay nekk dañuy nekk seen chambre à part am seen i clim seen jabar leen sees ñu lekk ginaar seen écran plat donc le système carcéral bi ñuy daw na moom il n'est pas dans ce système loolu mooy Sonko ak yéen quoi mais foo leen jàngee mais da leen jàngi joor wala nga am dégg-dégg quoi ñu da nga am dégg-dégg soo amul dégg-dégg nga toog Sonko système boobu lay jéem a dénoncer li nga dégg ba gars yi naan non Sonko comment dire Sonko dafa nee na ñu dafa ànd Sonko quoi bientôt dañuy noppi quoi parce que Sonko même fekk yàlla bu mu gagné Macky Sall yàlla Sonko gagné te mën na gagné parce que affaire dof yi jigéen ñu dof yi ma dajal démb ñu dem seen i pancarte dañu lu ne mën am si bi Sonko bu ñu ko gagné nii bu ñu ko gagné day toogaan nii wala di ngeen àtte seen wax ji dañ koy gën a continuer parce que Sonko lu mu wax la rek ñun système bi on n'a pas un problème avec personne avec Macky Sall système bi le Macky Sall di incarné bu Macky Sall jógee keneen ñëw toogaat def le même façon de faire bi dañuy xeex kooku tudd turam parce que il est dans ce système jaay fi naka mu parce que il est dans ce système tu vois donc le système la c'est une façon de faire du question ay Macky Sall moom mooy incarné système boobu nag moo tax ñu dal ci kawam bu keneen defee dañuy dal ci kawam donc ne vous attendez pas que dimanche ak whatever may happen whatever the results we win or we lose the struggle continue we will keep struggling mënu leen si dara affaire bi am bu ñu xeex la dañ koy xeex tant que ñu gis injustice gis système boobu noonu tant que nit ñi ñu ngi war a ñëw wala liggéey si 8 heures wàcce 8 heures ñëw 9 heures administration bi liggéey ñu dara midi ñu pause 3 heures ñu ubbiwaat 4 heures ñu ñibbi vendredi midi ñu jël seen weekend du ñu def soir bi système boobu noonu la Sonko di xeex dañ koy xeex tant que loolu mi fi dañ koy xeex dañ koy wax day question kii nii affaire yu esprit la bu fi ne xam dañ koy jéem a combattre bu leen jàpp ne Macky Sall ak Sall bu keneen toogoon def lu Macky Sall def dañ koy combattre parce que c'est un système boo xam ne moom la ñuy xeex mais du tegoon ay Sonko kii ne bu falu Sonko bu falee bu falul yàlla na falu parce que bu falul tamit ñi ñëppay perte man du ma forcer kenn naan baax a ngi nga ne bëggoo baax dama lay bàyyi nga bon Sonko ngi lu baax booy bu ndaw indi am ngeen ne bëggu leen waaye doolu ñu gën a ko bu leen fa Sonko nga xam ñu ko yëpp Sénégal bu métti du ma gën a métti bu neex du ma gën a neex la sama gars yi ma la coono